bismillahi rahmaani rahim. dafa am benn vidéo bu ñu benn mbokk yónnee di ci leerlu. kii def vidéo bi mu ngi tudd Omar Sall, wax ci lu grave te mooy sosal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy tudd xadiisam firee ko lum firi wut. ñu déglu Omar Sall sooga ñëw ci tontu gi incha allahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ida maata al insan inqataa anhu amaluhu illa min sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa bi. nee na bu nit génne àdduna benn tuyaaba dootu ko fekk. moo tax gis nga ñi gën a jaaxle ci àdduna te ba léegi ñu ngi ko saxal di ko def te teguwul fenn. ba ma ko dalee laaj ëpp na fukki at. nit su deewee ma ni na imaamu jàkk yëpp dajaloo waa koñ bi ñëw nañ ko jàngal kaamil furaas du ko jëriñ. kenn mënu koo jàngal kaamil ba mu fekk néew bi. déedéet moo tax bu leen sonn boo amee dëj bu ñu la sonal paa yi ñëw dina ndax naan jàngal ko kaamil ak xaalis la ñu wut ci yow rek. amul tuyaaba jàng kaamil amul tuyaaba ci néew. man maa ko wax amul tuyaaba. ku ma indil dalil nag bu jubee ma nangu. nee ma yonent bi def na ko wala saxaaba yi def na ko wala yonent bi jàngal na ko wala saxaaba yi jàng yonent bi deele na ndax saxaaba yi toog nañ tas kaamil ku nekk di jàng kaamil boo xam da ngay tas kii jàng jaar fii kii jaar fii kii yu caaxaan yooyu nañ ko bàyyi. dëgg di dañuy dund dëgg te du ko waxante. bàyyi leen kaamil yi ngeen di jàngal néew yi du leen jëriñ. xam nga ñan lay jëriñ ñi koy jàng ñu leen di fay di leen toggal laax di leen jox ñuy lekk ñun dee jëriñ mais ki dee jëriñu ko. yonent bi leen liy jëriñ néew bi ñett la ñett sallallahu alayhi wa sallam. ñett yi mu wax amul beneen lu dul li mu wax. yonent bi ban la mu ne sadaqa jaariya mooy sarax boo def muy continuer. nga gas teen wala nga samp robinet wala sa dëkkandoo soxla ndox nga may ko wala nga dox sax jënd ay mbuus ndox di ko joxe wala nga tabax école wala nga def samp garab œuvre loo wala nga dox ci mbedd mi tabax ci ay banc ku dox ba sonn toog. nee na loolu moom courant la buy maax du dagg ba yawmal qiyaam. jàpp ko gis ni ki tey aw ilmin yuntafa bi xam-xam boo jàngale du dagg. mooy la ma waxoon ci exemple bi sànq ki nga jàngal saa bu jullee am nga tuyaaba bu jàngee alxuraan bu jàngalee bu jàng lu mu def ko mu jàngal ka mu jàngal ka ko jàngal ba yawmal qiyaam loolu dalay fekk si. ñetteel bi mooy doom ju baax boo yar ci diine loolu dalay fekk si. mais toog fii def ay nàkk nit ñi toog lekk ba suur rey nag naan ba màndi jàng kaamil dara 30 000 cin caaxaan. donc Sénégal dong ñuy dund fo yooyu nit dee ba pare nga seen 50 000 cin loolu lan la ay caaxaan la. kon mbokk yooyu bokkul ci diine ji. allahumma ñu ne bokk dañoo togg lekk bi saraxe ko fi sabilillah kon loolu mën nañ ñi sax lu baax la. waaye ku dee dañ laa war a reyal nag pourquoi sa bàyyi dee nga rey bàyyi jàmbur loolu fan la tege fi sabilillah kon loolu mën nañ ñi sax lu baax la. waaye ku dee dañ laa war a reyal nag pourquoi sa bàyyi dee nga rey bàyyi jàmbur loolu fan la tege loolu du diine. kon loolu nañu ko muytu mbokk yi. nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy ñett rek ko fa mën a fekk. kon kenn mënu ko jàngal kaamil ba mu fekk néew bi. balaa ñoo firi xadis bi yonentu bi wax ñu ngi fàttali Omar Sall ak képp kuy déglu ne dafa bokk ci xadis yi am xaddu tawatur. mooy xadis yi nga xam ne li ko solo ci saxaaba bari nañ bari goo xam ne am na dayob tawatur. mooy nim ñu leere ne alquran yàlla ko wàcce noonu la ñu leeree ne xadis boobu xadis yonantu la. ndax xadis yu wér yi dañoo am ay daraja. tawaat yi jot xaddu tawatur nag ñoo ca gën a kawe. am na woykat bu ko bind mimma tawatara xadisu man kadab wa man bana lillahi baytan waxtasab wa ru'yatun shafaatun walxawdu wa masu xufayni wa hadi baadu. xadis ji yonentu wax ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annaari. mi ngi ci tere xadis yépp rawatina Buxaari ak Muslim. képp ku ma fenal ta tey ko na nga xam ne maanaam na nga préparer sa barab safara. yal nañ ci yàlla boole musal. dafa ne yonent bi dafa ne
ñetti jëf yi rek ñoo fay fekk doomu aadama bi yonent bi de waxut fekk waxut it jëriñ. xam nga réer ak ñàkk jàng ak ñàkk xereñe qawaid arabiya su la dalee ba pare nga bëgg a jàngale di nga lor sa bopp lor nit ñi ndax li mu wax su fekkee dëgg la kon néew bi bu fi jógee ñu koy jullee ak di ko ñaanal caaxaan la ndax booy jullee néew bi yaa ngi wax allahumma ighfir lahu warhamhu. xadis ji dafa ne su doomu aadama faatoo jëfam dafay dagg inqataa amaluhu illa min thalath. xadis jàng ci saxi muslim abu hurayra soloo ko ci ay baat yu faccanti ko waaye yépp inqataa amaluhu illa min thalath jëfam dafay dagg ba mu des ñett sadax jaariya sarax soo xam ne fay continuer lu mel ni gasteen moom tudd na ko aw ilmin yuntafa'u bi wala xam-xam bu mu jàngale ñu koy jëriñoo aw waladin saalihin yad'u lahu wala doom ju baax ju koy ñaanal. xadis ji dafa leer xadis ji mooy li mu wax ne moo dagg mooy jëfi néew bi jëfi boppam moo dagg maanaam néew bi mënatula def lu ko jëriñ lu dul xanaa mu bàyyi woon fi njëriñ yii defoon na fi sadaqa jaari ya gasoon na teen wala bàyyi na fi garab wala tabax na jàkk ñi di ci jëriñoo mu ngi ko fay fekk wala jàngal na nit ko kan koy jëriñoo mu ngi ko fay fekk wala doom jum fi bàyyi mu di ko ñaanal doom jum yar mu baax di ko ñaanal. doom xaaj la ci baay kon jëfam dafa mel ni jëfi baay doom xaaj la ci ndey comme jëfam dafa mel ni jëfi ndey. waaye su fekkee ne jëf dootu ko jëriñoo yonentu sallallahu alayhi wa sallam am na kum dégg muy ajal ku fi newut naan la bayka an shubrumata mu ne ko kuy shubruma mu ne ko sama mbokk la woon mu ne ko ndax ajal nga sa bopp ba noppi mu ne ko déedéet mu ne ko ajalal sa bopp. su fekkoon ne aj du ko jëriñ def naan ko aj du ko jëriñ waaye def na ko ajalal sa bopp ba pare nga soog a ajal shubrumata. beneen bi it mooy boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne mën ngaa saraxel néew bi mu jëriñ ko. moom sax tudd na ci vidéo bi ne bu ñu toggoon sax ne def ko sarax kon mu baax kon moom contredire na boppam. su fekkee ne ñett yooyu rek ñoo koy jëriñ ñett yooyu sarax su ko keneen defal bokkut ci kon wér na ne buñ déggee xadisu yonent bi mooy bépp jëf ju baax juñ def yéene ko néew bi mu jëriñ ko. Ahmad ibn Hanbal daf daan te ne ñu jàng buñ suulee néew bi ba pare ñu jàng alxuraan ba mu jàngee ne Abdullah ibn Umar daan na ko def la ca génn moom nag wax na ne buñ ko indilee dalil mu génn ca la mu wax dalil a ngi noonu. beneen bi mooy jullee néew farata la farat buñ ko bàyyee jullit yi xam ne néew bi faatu na yëpp dañuy am bàkkaar te jullee néew lan la ñaanal néew bi da ngay sant yàlla julli ci yonent bi ñaanal néew bi allahumma ighfir lahu warham kon imam bi ñaanal néew bi du jëriñ du ko jëriñ yàlla du ko nangu maamoom yi yàlla du ko nangu bët bu set néew yi ñuy dégg di leen ñaanal yàlla du ko nangu lu tax parce que nee na dara du ko fekk foofu lu dul ñett yi te ñett yooyu ñaanal néew bi bokkut ci. ñett yooyu def lu baax yéene ko néew bi bokkut ci xanaa doomam rek la war a doon. loolu li muy firi mooy kii déggul xadis bi déggul tamit li gën a tuuti ci qaida arabiya. bëgg siiw nag ak bëgg ku la naw warta tax nga ñemee fanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warta tax ngay wax ci diine loo xamut wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. kon nag ñu ngi koy wax moom Omar Sall mu dem jàngi ñi nga xam ne it làmmiñam war a tax wi war na leen ba tax ñu di ko déglu nañ xam ne kii li muy wax xamu ci dara. jàng alquran jaamu yàlla la te bépp jaamu yàlla soo ko defee yéene yool ba kumu yàlla jottale ko yool ba moo xam kuy dund la moo xam kuy dee. ni nga mën a saraxale
ni nga mën a wooralee ni nga mën a ajalee ku fi nekkul noonu nga mën a ñaanalee ku fi nekkul noonu nga mën a jàngale alxuraan yéene ko yool ba moom nag li mu wax fi wane ne na lépp loo xam ne duwul ne néew bi moo ko fi defoon bàyyi ko fi wala du doomam moo ko ñaanal du nangu kon képp ku ñaanal ku dee muy saxaaba nga ne radiyallahu anhu wala muy ku baax nga ne rahmatullahi alayhi xamal ne Omar Sall nee na li ngay wax du nangu ndax yow doo doomi néew bi te yonent bi nee na du ko fa fekk du ko jëriñ loolu nag moo ko wax waaye yonent bi waxut loolu yonent bi inqataa amaluhu la wax jëfi néew bi jëfi boppam moo dagg waaye waxul ne du ko fa fekk kon nag wax baatu arab firee ko num dawul ci wolof du amaana ilmiya du ak ragal yàlla kon nag Omar Sall na nga jàngi ñi koy déglu nañ moytu hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg